at ginnaw bi ndam ci yalla Mamadou Diop genné aduna mbokk yi élèves yi étudiants yi ñuy yëngu ci walu politique sëriñ ci ak wa société civile joxante nañu dajé mbuur ngir fatali ku way yi sargal ndam ci yalla ci symbole bi tay du njabatama ko mom du ay xaritama ko mom du ay sëriñama ko mom tay Mamadou Diop ñepp ñoko mom parce que c'est le martyr absolu ci gis gis wa M23 Mamadou Diop cote lañu mëna japp ne ñak na bakanam ci manifestation yi ñu amalon lata wote yi di am ci atum 2012 Mamadou Diop nga xamne moy martyr moy ki nga xamne ni mo joxe bopam ngir Sénégal lata muy dem waxna sénégalais que ne man paréna ngir lepp paréna ngir jox sama bop ngir que constitution bi kenn du ko jalgati ngir que république bi mu continuer nek république bu jarign Sénégal yépp te Mamadou Diop namako waxé won non lako défé kurel gi ëmb wayjur ak mbokk ñi nga xamantene ñak nañ seen bakkan nak nenañu li ñu bëgg fu mu nekk ni modi ñu bañ leen seppi kenn kenn di safara seen jafé jafé li ñu bëgg modi yiitu réew mi bu amé lu mu leen di defal na leen dajalé ñoom ñëpp dañu bari fukki nit ak ñatt buñ ci recevoir ben nit dañu wax né dess na té ñun bëgguñu lu ñu diviser mais nak japp nañ batay ni Mamadou Diop ko xamné la contexte am bokul ak ñi ci dess waye nak dérèt bu touru dérèt la rek té xalé bu nekk fa nga juddoo yaakar nga won fi mu tok dérèt ji touro tax mu tok fa motax conscience yépp wëlbeutuko xex nguur gi fi néwon tek ko ci place kon nak momitam na jappando ñëpp wa M23 delu ci wat nañ nénañ ñom lu leen soxal modi ñu tek loxo ñu atté bu ñu naré tecc ñu tecc ci di Ousmane Gom ak Arona Sy bala ñuy amal ñaarelu anniversaire bi ci atum 2014 la tenue de faire deuxième anniversaire parce que tay ji waro nañ fek Ousmane Gom Arona Sy ak policier complice ñi def acte yu ñaaw yoyu heure bi waro nañ fek kasso wané amnañ yaakar que justice yexna wané justice na def ligéem et que la tenue célébrer deuxième anniversaire bi ñoñu nga xam ñoo def jëf ju ñaaw ji dinañ dem kasso ndax ta nak ñaray ballagay bu ñu demone kasso kon li prêt du am wané bu fekké né da ngay def lu la neex te du muju fenn ñu ray ay nit di fagaagal ay ndaw te du muju fenn boba manam impunité manam da fay taxaw ci réew boba injustice da fay bari ci réew mi seen bëgg bëgg bobu nak njabotu job nénañu and nañ ci ndax ci seeni gis gis tek loxo ñi faat seen doom kessé mo mëna defal ay wayjuuram njabotam ak ay domam mbour geej radio télévision wal fadri ci xano daf